بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki julliti assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñuy dellu ci darsu bi di taasiis al ahkaam di téere bi nga xam ne alcheikh al-allaama ahmad ibn yaxya an-najmi rahimahullahu taala sharaana ci umdat al ahkaam lil xaafid al-maqdisi rahimahullah ñu taxawoon ci xadiis bi di xadiisu sahl ibn saad as-saaidi xadiisu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar 192 ci umda alxaafid almaqdisi raximahullahu taala wax ci ne an sahl ibn saad as-saaidi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yazaalu nnaasu bi xayr maa ajjalu al-fitr. Sahl ibn Saad as-Saaidi radiyallahu anhu di nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na nit ñi day duñu deñ ci ak yiw feek ñi ngi gaawe lii di dog feek ñi ngi gaawa dog duñu deñ ci ak yiw. loolu di xadis bu màgg Cheikh Ahmad rahimahullahu taala ne mawduul xadis bi kon ci li muy wax afdaliyatu taajilil fitr ngeneel gi nekk ci gaawe li nga xam ne moom mooy dog ak gaawantu ci dog gannaaw bim la biree ne jant bi sona ngeneel gi nga xam ne moom moo nekk ci jullit bi di gaawe dog ak gën gi mu gën di ko yéexe. al mufradaat baat yi ñëw ci xadis bi laa yazaalu nnaasu bi xayr maa ajjalu lfitra alxayriya huna mutacalliqa bi tacjil alfitr ay maa daamu muttasifina bi tacjil alfitri wa mumtathilina sunna. wax ji mu wax ne nit ñi duñu deñ ci ak yiw feek ñi ngi gaawe lii di dog mu ne yiw gi ñu tudd ci xadis bi yiw googe ñi ngi ko wékk ci gaawe li nga xam ne moom mooy dog mu ne feek nit ñi ñi ngi melowoo melokaan woowu di gaaw a dog di jëfee sunna soosu maanaam di taxawe li nga xam ne mooy ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di gaaw a dog ak bañ koo yéexal gannaaw bi jant bi sowee feek ñi ngi ci loolee rek kon duñu denc ak yiw. al maana al ijmaali kon maana général bi nga xam ne ci la xadis bi di wax mu ne yuxbiru nnabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi hada alxadis an almuxaafadata ala hadihi alsunna wa hiya tacjilu alfitr bacda tayaquni alghurub hiya alsabab fi xayriyati man facala dalika min hadihi al umma. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañu xibaare ci xadis bi ne sàmmoonte ak sunna si nga xam ne mooy di gaaw a dog gannaaw ba nit ki amee yaqiin ci sowug jant bi ne loolee day sabab la ci nekk ci ak yiw ci ki nga xam ne mooy taxawee loolee ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ki nga xam ne yaa ngi ci loolee yow doo denc ak yiw wa huwa tamassukuhum bissunnati allati taraka annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alayha ummata te mooy ngooy ci sunna si nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bàyyi xeetam wa amarahum bilmuxaafadati alayha mu digal leen ñu sàmmwante ak sunna si nga xam ne mooy gaawe dog ak bañ ko yéexal. fiqhul xadis kon li ñuy déggee ci xadis bi awalan la sa jiitu yuxadu minhu afdaliyatu tacjil alfitri ala taxiri nañ ci déggee gënaatle maanaam gën gi mu gën lan di gaawee dog li nga xam ne
mooy dog nit ki di ko gaaw a def waaye di ko bañ a yéexal gaaw kaa def gën gi mu gën di ko yéexal loole lañuy njëkk a déggee ci xadiis bi thaniyan ñaareel ba yuxadu minhu anna taxir alfitri sawaan kaana taxiru ila an yadhara annajmu aw ila alsaxar annahu xilaafu al afdal maanaam yéexe gi ñuy yéexe dog di ko yéexal maanaam jant bi soo ba noppi nga nekk ci leneen di yéexe lii nga xam ne moom mooy dog moo xam danga koy yéexe ba biddéew yi génn comme ni ko chiite yi di defee dina ñëw ci kanam wala nga yéexal ko sax ba waxtu saxar mooy waxtu jiitu fajar comme ñi nga xam ne dañuy wisaal dina ñëw ci kanam kadalika yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen tere woon ñuy jokkale koor ci koor maanaam tegale ñaari fan di woor ba ñu demee ba maanaam mu ne leen képp ku koy continuer naka def rek ba fajar bu mu ko weesu bu fajaree nga dog loole mooy wisaal ila saxaar yooyu yëpp la ko gën mooy teel a dog ko déggee ci xadiis bi naw xilaaful afdal moo xam dangay yéexe dog boobu ba biddéew yi génn comme ni ko chiite yi di defee wala nga yéexe dog googe ba saxaar waxtu jiitu fajar ngay dooga dog maanaam mel ni ki nga xam ne dafay jël ndogoom ak xëddam def ko benn loole wisaal boobee mayees na ko woon dina ñëw ci mabxasu al wisaal ci xadis bi di ñëw incha allah waaye ci gàttal ñaar yooyu yëpp la ko gën mooy teel a dog loolee la bëgg a wax fii illa ida kaana taxiiru bi niyati almuwaasala almaduni fiha lu dul mu ne yéexe dog boobe bu fekkee ka koy def rek mi ngi ko teg ci ndigal gi ñu joxe ak maye gi ñu maye nit ki continuer kooram continuer googee nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mayoon na leen ko dina ñëw masala moomee dina ñëw ak gën a leeral ci biir thalithan ñetteel ba mu ne fihi raddun ala alchiia fi qawlihim bi anna alfitra yanbagi an yuaxara ila an tadhara annujum xadis bi des ci jàjjee ñi nga xam ne ñooy chiia yi di chiit yi nga xam ne lañuy wax mooy ne nit ki warta dog feek biddéew yi génnul ñoom duñu yam rek ci jant bi so bu jant bi sowee duñu dog du tax ñu dog waaye dañuy yéexal seenu ndogu ba biddéew ya génn loolee dafa wuuteeg li nga xam ne mooy sunna xadis bi di ñëw di radd loole di ko delloo ak di wax ne li nga xam ne mooy ak yiw ak li nga xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la xiirtal mooy teel a dog mooy li nga xam ne mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale xiirtal si raabian ñeenteel ba ci li ñuy déggee ci xadis bi ba léegi yuxadu minhu anna almuwasalata ila alsaxar allati qaala fiha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam faman kaana minkum muwasilan falyuwasil ila alsaxar annaha xilaafu alafdal wa anna alafdala lilmuslim alfitru inda alghurub والتسحر في وقت السحر ليبقى الإنسان محتفظا بقوته الجسمية والعقلية لكي يؤدي دوره في هذه الحياة ويكون نشيطا في أداء جميع الوظائف المتعلقة به nañ ci déggee lañu junjoon sànq ci ne bi nga xamee ne gisoon nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jokkale ak koor maanaam di boole ñaari fan wala lu ko ëpp di woor te du dog saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo xëroon ci ñoom bëgg ko roy ci loolee mu tere leen ko ne kenn ci yéen melul ni man ndax damay tëdd guddi sama boroom subhanahu wa taala di ma leel di ma nàndal te yéen amoo leen loolee kon bu leen ko def mujj gi mu ne leen képp ku ko bëgg a defati na yam rek ci waxtu xëdd maanaam waxtu saxar waxtu jiitu fajar na sa yam bu mu continuer bañ a lekk waaye na lekk ci waxtu woowu nañ jëlee ci xadis bii ne ndigal googu mu leen jox ci ñu continuer ak koor ba waxtu woowu bañ a dog la ko gën mooy nga dog
ci waxtu dog teel a dog loolu moo ko gën. xadis bi di ko leeral loolee moom moo gën ci jullit bi mu gaawal li nga xam ne moom mooy ndogam bu fekkee ne jant bi sona, waaye bu xëdd jotee mu xëddaat, bu xëdd jotee it mu xëdd, boole ñaar yépp, maanaam bañ a bàyyi dog gi ba xëdd def ko benn lekk, waaye bu dog jotee na dog, bu xëdd jotee it mu xëdd. ndax loolee nee na nit ki ci lay gën a sàmmee li nga xam ne mooy énergie am, ànd ak ki nga xam ne mooy kàttanam, ànd ak kàttanam ci wàllu yaramam ak ci wàllu xelam, ba mën a taxawee li nga xam ne nee na mooy rôlam ci kaw suuf. wareef yi nga xam ne moo ko war mu mën saa taxaw, bañ a sàggane benn wareef ngir ak loof wala néew kàttan nga xam ne la ko waral mooy continuer gi muy continuer koor te bañ a lekk. war a nekk ku sawar ci taxawee mbooleem wadaif te mooy wareef yi nga xam ne moom la ñu wékk ci kawam, moo xam nag ay wareef yi àdduna la wala wareef yi àllaaxira, moo xam wareef yi àdduna la wala wareef yi àllaaxira. kon dañ say jokk xadis ba sa topp ngir jege gi ñuy jege ci wàllu déggin fiq te muy xadis Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida aqbala al-laylu min haahuna wa adbara an-nahaaru min haahuna wa garabat ash-shams faqad aftara as-saa'im. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na bu ngeen gisee guddi gi daal di dikk jóge fii daal di joxoñ, maanaam mashriq fi jant bi di fenkee, guddi gi daal di dikk. wa adbara an-nahaaru min haahuna, bëccëg bi wane ginnaaw, jóge fii wane ginnaaw te mooy maghrib, sow jant. bëccëg bi di dem, guddi gi di ñëw, moo tax mu ne wa gharabati shams, jant bi daal di so. loolee fu mu amee rek mu ne faqad aftara as-saa'im, ki wooroon dog na, ki wooroon dog na. mawdu al-xadiis, kon xadiis bi mi ngi wax ci maa yakunu lisaanu bihi muftiran wa maa yajuuzu bihi al-fitr. xadiis bi ci li muy wax mooy kañ la nit ki di dog ak li nga xam ne mooy daganal ci moom mu dog, kañ la dog di dagan. gannaaw ba mu wooree bëccëg bi ñu waxoon ne koor mi ngi commencé ci fajar gi xare, ñaareelu fajar gi fi muy xare ba jant bi so. kon kañ la dog googee di dagan ci moom la wax ci xadiis bi. mu ne ida aqbala al-laylu min haahuna, ida xarfu shartin gayri jaazim. ida dañ koy jëfandikoo ci shart ne bu nangam amee di nangam am, fekk du jazam fi'l ba. wa jumlatu aqbala al-laylu min haahuna fi'lu shart, te comme nañ ko waxoon ci bind yee passé, saa su ne buñ ne shart rek faw fi'lu shart day am ak jawaab, maanaam shart foo ko déggee nangam bu amee dafay am tontu. fi'lu shart fii nag mooy aqbala al-laylu min haahuna, bu guddi gi dikkee jóge fii te mooy penku. wa adbara an-nahaaru kadhalika, dañ ko atf si loolee, dañ ko sa toftal mu nekk benn àtte. qawluhu faqad aftara as-saa'im, wax ji mu wax ne bu boobaa ki wooroon dog na, am na ñaari déggin. ay qad xalla lahu al-fitru bi duxuli waqti, maanaam dagan na si moom mu dog, bu jant bi sowee dagan na si moom mu dog, loolee benn déggin la. aw qad aftara xukman wa in lam yuftir shar'an wa huwa jawaabu shart, beneen déggin ba mooy ne même bu fekkee sax dogut si ak jëf, jëlul tàndarma lekk ko maa mu naan ndox, moom na xam ne kooram jeex na, dog na, koor amatu fa. bu jant bi sowee koor amatu fa, na xam ne koor ga jeex na, même bu dogul sax dog na, maanaam même bu lekkut dara mbaa mu naan dara, foofa koor amatu fa. loolu ñaari firin la, dina ñëw ci kanam ban moo ci gën a wér. al maana al ijmaali
كون معنى جنرال في حديث بي علق النبي صلى الله عليه وآله وسلم فطر الصائم على إقبال الليل وإدبار النهار ذلك يكون بمغيب الشمس ينتبه صلى الله عليه وآله وسلم من ويك دوغو ki woron dogam min ko wekk ci guddi gi daldi commencé dikk bëccëg bi wane ginnaaw te loolee mi ngi amee jant bi di sowe jant bi bu sowee guddi gi dikk na bëccëg ba dem na amma law waqa'at adh-dhulma li sababin yanduru wuqu'uhu fa innahu la yakunu muftiran bi dhalik waaye loolee nag wax ñu rek nit ki gis ak lëndëm rek ak lëndëm goo xam ne bariwut lu muy am xole xëj na daa am lu xew moo tax lëndëm googu am waaye jant bi sowagul comme lu mel ni niir waral ko wala ngelaw gu tar boo xam ne nit ñi gisatuñu bu boobaa taxut ñu dog ndax loolee lu gaar la rek dafa gaar waaye jant bi sowul waaye li tax ñuy wax fi guddi gi dikk lëndëm gi commencé dugg bëccëg bi wane ginnaaw mooy sowuk jant bi bu jant bi sowee fiqhul xadiis kon li ñuy déggee ci xadiis bi أخذ من هذا الحديث أن الفطر للصائم يكون بإقبال الليل وإدبار النهار وغروب الشمس وذلك موافق قوله تعالى ثم أتم الصيام إلى الليل لن ينجك جلي في حديث بي موين كورون أقدقم ميغي أمي في قدقي دي ديكي بيتشك بي وانا جناو تموي صوك جنت بي تلولي موي لدبوك لا يالله سبحانه وتعالى وخون ثم أتم الصيام إلى الليل koor googee nañ ko mottali ba guddi gi ñëw li ñu jublu ci ñëw guddi gi mooy jant bi so jant bi bu sowee guddi gi dikk na thumma atimmu siyaama ila al-layl ay ghurubu shams wa ala hadha fa inna riwayata wa gharabat ash-shams takunu muqayyidatan lil iqbali wal idbari bil ghurub mu ne kon soo gi jant bi di so da ngay gis ne riwaaya boobee ñëw di leeral wa gharabati shams dafay ñëw di tënk lañu jublu ci guddi gi dikk yàlla subhanahu wa taala mi waxee wa atimmu siyaama ilal layl na ngeen mottali koor googee ba ci guddi gi lan lañ jublu ci guddi gi foofee xadiis bi dafa ñëw di ko leeral ak di ko tënk ne guddi gi foofu lañ ci jublu mooy jant bi so bu jant bi sowee rek guddi gi dugg na mu ne falaw xasala ma yushbihu lleyl min adh-dhulma bi taraakumi saxaab amma nag bu fekkoon dafa am lu ñëw di niroog guddi ak lëndëm gu niroog guddi lu mel ni niir yi ñëw daal di tegaloo ba kenn gisatut aw wujudi riix wala ngelaw aw ma ashbaha dhalik wala lu niru yooyee nga xam ne nit ñi dañuy nekk ci ak lëndëm duñu xam li xew fekk jant bi sowagul mu ne fa hadihi alxaala la yanbaghi lis-saa'imi al-iftaar illa ba'da an yatayaqqana al-ghurub ci melokaan wii ki waroon du dagan ci moom mu dog bu mu ne rek lëndëm na kenn gisatul dafa mel ni guddi jot na nañu dog déedéet lu dul mu am yaqiin ci sow jant bi ne jant bi sona mu ne wa fi waqtina alxaadar sunu jamono yi nag faqad manna allahu ala annaas bissaacaat allati tadbatu alwaqt wa yucrafu biha xaqiqat alawqaat mu ne sunu jamono yi yàlla subhanahu wa taala defal nañu xéewalu ay montre ak i jumtuwaay yoo xam ne dañ ci xam waxtu wi carrément fi mu toll ak jant bi ban waxtu lay so ci ay minute ak i simili ñu xam ne waxtu wi nangam la jant bi waxtu sangam lay so loole ci xéwalu yàlla subhanahu wa taala la bokk yombal li nga xam ne mooy xam dugg waxtu wi ak génn waxtu wi ak jant bi kañ lay so wa qad dhahaba qawmun ila anna qawlahu فقد أفطر الصائم أنه يفطر حكما ولو لم يفطر فعلا
mu ne nag am na aw nit ñoo xam ne nañu déggee xadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu jant bi sowee ki wooroon dog na, mooy ne moom même bu fekkee lekkut dara sax kooki dog na, maanaam génn na ci koor ndax waxtu koor jeex na. moom noonu lañ ko déggee waaw comme nañ ko junjee woon sànq mu ne illa anna hada al qawla yad'uf bi anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wasala wa naha an al-wisal falamma aba asxaabuhu illa an yuwasiluu wasala bihim yawmayni kalmunakkili bihim tumma ra'aw al-hilaal. mu ne wax joojee bokk na ci la koy néewal kàttan ak lay wane ak ñàkk wéram mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def lii ñuy tuddee wisaal comme nañ ko junjee woon, te mooy continuer koor bañ a dog, continuer koor ñaari fan ba ñett wala lu ko ëpp. bu fekkoon ne jant bi fu mu sowee rek koor jeex na, kon wisaal amul njëriñ. bu fekkoon fu jant bi sowee rek koor ga jeex na, même boo dogul sa koor dagg na, kon kenn du wisaal. te Yonent bi sallam def na li ñuy tuddee wisaal, mu ne ay saabaam it saxaaba yi daan ko roy ci loolee, mu tere leen ko comme nañ ko waxoon sànq, nañ ko junjee woon sànq, ndax moom mënoon na ko, am na ci kàttan, bokkul ak ñoom, waaye am ci ñoom ñu daan continuer di ko roy ci loolee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di continuer ak ñoom ñaari fan dogul ci ñaareeli fan ba bi jant bi sowee ñu gis weeru korite. ñaari fan yooyee nee na la taxoon comme xadis bay ñëw ci kanam pour rek jàjj leen, maanaam def leen koo tere ñu mu continuer ak ñoom ñaari fan. ci beneen riwaaya ba ñu gis weer wi mu ne leen bu fekkul woon gis nañ weer wi day dinaa continuer ak yéen, maanaam ñetteeli fan ba wala lu ko ëpp, ba ngeen xam ne man ak yéen duñu benn. kon loolee dafay tekki ne li ñu tuddee wisaal, jokk ak koor ñaari fan wala lu ko ëpp bañ a dog, bu fekkoon ne fu jant bi sowee rek comme nii ñu ko ñiy waxee, fu jant bi sowee rek koor ga dog na, même bu fekkee dogoo, loole kon du am njëriñ, wisaal ba du am njëriñ. kon loole moom mooy wane ne wax jooje wérut. mu ne falaw kaana man garabat alayhi shams aftara xukman lama kaana lil wisaali maanan. bu fekkoon ne fu jant bi sowee ki wooroon dog na même bu fekkee lekkut dara mbaa mu naan dara, kon booba continuer gi Yonent bi sam doon continuer koor du am maana. wa min hada yatabayyan da'f hada al qawl. kon nii ci lay leere, ci lay biree ne wax ju wérut la. lidhalika kon waqad dhahaba al jumhur ila anna al fitra la yakunu illa bil fi'l. lu ëpp ci boroom xam-xam yi lañu tànn mooy ne dog du am mukk lu dul ci jëfu boroom. dog faaw bu waxtu dog jotee nit ki dal di dog ci jëfam, lekk tàndarma mbaa mu naan ndox, mu lekk mbaa mu naan, bu boobaa dog am na. kon dog nit moo koy defal boppam. wa mithlu dhalika mu ne lu xaw a niroog masala bi qawlu ibnu abbas, la nga xam ne ibnu abbas wax na ko ci beneen masala, xaw a niroog masala bi, te mooy أن من طاف بالبيت فقد حل. يعني أن من كان قارنا أو مفردا وطاف بالبيت وسعى بين الصفا والمروة فإنه يعتبر قد حل من إحرامه وإن لم يحل فعلا. mu ne képp ki nga xam ne ni tawaaf na wër na kaaba gi rek, kooke génn ci ak aj, ndax aj dafa am lu ci dugal nit ki te mooy armal, ak lu ko ci génne te mooy mu génne ci aj googu set ci wicc. léegi nag mu ne bu fekkee ki nga xam ne dafay ifraat te mooy ki nga xam ne aj kese ko tax a jóg, kadalika kii xiraan mooy kiy lëkkale diggante aj ak umra te du tàqale seen diggante, seeni jëf benn la. ibnu abbas daan wax na bu ñu tawaafee bisub tabaski, bu ñu wëree kaaba gi muy tawaaful ifaada, nañu xam ne
génn nañ ci ak aj, seen aj jeex na, def nañ li ñuy tuddee al xel, maanaam génn nañ ci aj ga. at taxallul, def nañ li ñuy tuddee at taxallul, muy génn ci aj ga, lañ leen tere woon daal di dagan ci ñoom. ndax mujarrad tawaaf gi ñu tawaaf, maanaam wër kaaba gi rek, loole moo leen di génne ci aj gi, wala faw ñu def lu leen ciy génne te mooy watu. loolu mooy waxi jumhur ahlil ilm. mu ne wa hada xilaafu ma jara alayhi aljumhur alladina yactabiruuna alxilla bilxalqi waltaqsir bacda kamaali altawaafi walsaaci. mu ne loolu dafa wuuteeg li ëpp si boroom xam-xam ne la ñu wax ci ne mujarrad tawaaf bi taxul nga génn ci aj gi, waaye li lay génn ci aj gi mooy nga watu mbaa nga wàññi sa bopp. waaye maanaam ci gàttal nga dagg sa kawar, moo xam da ngay watu wala nga wàññi sa bopp, loolu moo lay génn ci aj gi. mu ne fa hadihi al masala shabiha bi tilk, kon masala bi da ngay gis ne dafa niroog bële ci ne lii génne nit ki mooy jëf gi ci boppam, pa ne bu defee loolee rek génn ci aj gi, waaye faw rek mu jëf luy wan ne génn te mooy watu gañ ko digal. mu ne wa madhabu aljumhur fi lmasalatayn huwa saxiix, kon da nga ci gisee ne li nga xam ne mooy li ëpp ci borom xam-xam yi tànn ci ñaari masala yi, moo xam masala dogu bi la ci ne nit ki bu jant bi sowee taxul mu dog, waaye la koy dogloo mooy la mu jëf, mooy mu naan ndox, lekk tàndarma, lekk mbaa mu naan, loole moo ko ci génne. kadalika ci masala bii nii di masala aj, ne aj gi bu demee ba tawaaful ifaada la koy defloo taxallul te mooy génn ci aj gi, mooy mu watu. falaw kaana mujarrad tawaaf, mu ne wa madhabu aljumhur fi lmasalatayn huwa saxiix, kon li ëpp si borom xam ne tànn si ñaari masala yi moo wér inchaa allah. li anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, la ko waral mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amara man taafa wa saa wa lam yasuq alhadya bittaxallul, dafa digaloon ñi nga xam ne ñoom ñoo tawaaf ba noppi wër kaaba gi, daw safa ak marwa, te indi wuñu woon la ñuy rey, maanaam wommatuñu woon la ñuy rey indaale ko, ñooñee da leen digaloon ñu taxallul, maanaam ñu génn ci aj gi ci watu. falaw kaana mujarrad tawaaf wa saa'i liman lam yasuq alhadiya xillan la axbarahum bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkoon ne tawaaf ga ñu tawaaf rek buñ ko defee génn nañ ci aj gi saa ñu def leneen, kon Yonent bi sallam dina leen ko wax. bal inna qawlahu fi alladina istamarru ala sawmi ba'da an aftara imaamuhum wa amarahum bi dalik ulaika al usaa même xadis ba ñu romboon ci ne Yonent bi sallam dafa dem ci tukki bi ba si yàgg daal di dog, digal nit ñi ñu dog, am ñoo xam ne doguñu, mu tuddee leen ay moykat, loola it dafay ñëw di dëgëral wax ji, sunu wax ji ne dog nit a koy def, nit a koy defal boppam. bu fekkoon ne du lu nit di def, waaye bu waxtu wa jotee rek moom am na, kon du leen tuddee ay moykat, day xam ne ñoom dog nañ. wa qad ittadaxa dacfu qawli man qaal inna guruba alchamsi yakunu mufatiran lilsaa'im walaw lam yuftir wa billahi tawfiq. kon ci nii ngay gisee maanaam ñàkk wér gi nga xam ne ni ña wax ne bu jant bi soowee rek koor ga dog na, même bu fekkee nit ki dogul, ñàkk wér gi wax joojee wér. te kon li wér mooy waxi lu ëpp ci borom xam-xam yi ne lii nga xam ne moom mooy dog nit moo koy defal boppam, te xiirtal gi ñu xiirtal jullit bi muy gaaw a dog comme ni ko xadis bu njëkk ba leerale, waaye it comme xadis ba ñu romboon ci di yeexee lii nga xam ne moom mooy xëdd, loolee mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sunnaam, ak li nga xam ne ni xiirtal na ci jullit ñi, comme ne ko al imam ibn al qayyim rahimahullahu taala tuddee ci al hadyi.
bam waxee ne wa kaana alayhi alsalatu wassalaam yuajjilu alfitra wa yatasaxar wa yuaxiru wa yuragibu fi taxiri fa bokkoon ci yoonam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam di gaaw a dog ci sunnaam la bokkoon waaye it da daan xëdd ci sunnaam la bokkoon waaye di ko yéexal waaye yamul foofu mu ci xirtal di ci wax ay yiw ak i ngëneel yu mag comme ni mu ko waxee fii waaye comme nañ ko junjee woon ci dars boobale loolee lépp la ko lal mooy yërmandeem gu yaatu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi ci bam leen digalee ñuy yéexe li nga xam ne moom mooy xëdd waaye di ko def bañ koo bàyyi waaye di gaaw a dog loolee lépp yërmande gu rëy ku mu ëmbal xeet wi moom moo ko waral salawaatullahi wa salaamuhu alayhi wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in